أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nu defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen bokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi saidin alxudri radiyallahu anhu qaal ataa rajulun rasul allahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ayu nnaasi afdal qaal mu'minun yujaahidu bi nafsihi wa maalihi fi sabilillah qaal thumma man qaal mu'minun fi si'bin min as-si'aabi ya'budu llah wa yada'u nnaasa min sharrihi muttafaqun alayhi. Abu Saïdin al-Xudri yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo ne jenn waay dikkaloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ataa rajulun rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal mu ne ko ayu nnaasi afdal, nit ñi kan moo ci gën, ban ci nit ñi moo gën. qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu'minun aji gëm yoo xam ne yuy jaahidu dina jihaad bi nafsihi ànd ak alalam wala bakkanam wa maalihi ak alalam fi sabilillah ci yoon yàlla. aji gëm joo xam ne dafay jihaad ànd ak bakkanam ak alalam lépp ci yoon yàlla. qaal summa man, waa ji ne ko topp kan. qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu'minun aji gëm joo xam ne fi si'bin mi ngi ci aw xur mina si'abi ci xuri ya'budullah di jaamu yàlla wa yada'u nnaasa te mu bàyyi nit ñi min sharrihi ci aw ayam. ak waa ji nga xam ne boo xamee ne fitna am na ci nit ñi moom dafay beru fa mu beru di jaamu yàlla fexe ba mucc ci lot nit ñi waaye tam mucc ci ayu nit ñi. nga xam ne gannaaw ki nga xam ne ma ngay jihaad ànd ak alam bakkanam lépp ci yoonu yàlla mu toftal ca itam ki nga xam ne bu fitna amee mu beru nit ñi fexe ba mucc ci dolor nit ñi waaye tam fexe ba mucc ci ayu nit ñi di jaamu yàlla. kon lii la waa ji laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci nit ñi kan moo ci gën, mooy ki nga xam ne dana jëf-jëf joo xam ne dafay wane ngëneel koo xam ne dana ko amee ci ay moroomi nitam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ko lii muy aji gëm joo xam ne dana jihaad ànd ak bakkanam ak alalam lépp ci yoonu yàlla, ak koo xam ne bu fitna amee dana beru fam beru fexe ba mucc ci ayu nit ñi waaye fexe itam moom ba mucc ci lor nit ñi, nga xam ne dana mucc ci ay nit ñi waaye itam nit ñi dañ mucc ci aw ayam. yàlla na nu yàlla defal tawfiq defal ndimbal. in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.